Mona jariñ papam djek famim beug yep mom lañ jaawale won jappali mom mo faatu te faatu ba au dernier moment am nañ ay keet yep pour dem pour souli ko way ci sang ba lañ gis ni ki du Libas après Libas ñibi seen ginnaw ñu téy won ko ci benn kër défar ko après mu ñew ci biir kër gi bi nit ñi xawé wañi ko touti Libas ñibi si duggu tranquillement dal ñom ñu gëna sante waye ka faatu mom ba légui xamna ni ma nga ci morgu hôpital ba lern voilà non luñ ci wara mëna ñëk jangaté moy fi fokk ñuy téy c'est à dire fi Sénégal lu bëri ci liko li ci indi problème légèreté la dañuy japp mbiru oyofal ko aba buñu ñëwé nit sa doom genn na aduna waro jek jek rek bu ko suulé non benen bi ci top moy yakamti wala nek ci fitna wala jaxlé warul tax nga koy jawalé je pense que ko djudulé yar ko bamou mag boko timé war nga ko xam même so gisul kanam ki gis nga nit da ngay am ci mom yek fi Sénégal bari na ño xamantene ji tay bo len wonone sen photo tanku jabar rek duñ ko xam duñ ko xamé lolou waaw lolou mo attention non ñak attention ñun lu béré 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 dañu koy sagalé té dafa bokku ci même bu la walu wul ci biir kër sax mais dina la walu ci jamono moy lég lég da ngay nek ak yenn xétu nit ñi dañ lay xol ba da ngay tit waxuma nak yenn xol yopuy dé mais lima la wax kay jël ko bari na fi ni ño xamanténi ji ñi ngi def ay 15 ans de mariage 20 ans de mariage tay bo photo won seen tanku jabar bo lé ko yenen tank né len bi ban mo ci tanku jabar duñ la ko wax seen tanku jëkër amna ci amna ci mais so yere mais so yere ñet lima len wax kay ki len so yere ñet ñu jël ay photo yi tank dajale ko yonne sen jëk neen ban la ci mo lesan lesan neena non ay babam xamé na ba lesan parce que dañu attentionné wul oui bu bu nur mu ne bu bu nur neena yow dama ko sax wax bayina ko da gennum nek neena da li gay genn meuna xol te koy xamé moy sey takku gel neena duñ xamé sey takku jabar sey takku gel lay xamé ne mo wona jaay bobu bokku na ci nga xamé sey takku gel et puis est ce xam nga jaay est ce xam nga jaay yaangi wax lu graw yaangi wax lu wom solo moy li am est ce xam nga li ngay wax ni rek la xalé buñ jigen soxla ci adunaam xam nga jigen lim gëna bëgg mom la gooru Sénégal gëna manké oui attention jigen bëgg na bu solo bu rafété nga ne ko rafété apprécié duñ ko def très bien bu mais duñ ko def duñ ko def de yow tay bo jëlé yéré jëndul sa xol bo jëlé yéré jëndal ko sa soxna jox ko mu dem ñawé ko bu ko solo sa xol ba ngay bon parce que dépense inutile nga ko japp billahi mu jël alalu bopam dem jënd ci yéré ñew sol ko nga né non ki dafa dem test salon de coiffure dafa égoïste mëna nako def ci kër gi billahi ñu litt ko litt yéré amul tuk apprécié ñu duñ apprécié de lima la wax kay nañ ko def na jigéen ñi photo sen tank bo la ko yenen tank yonne sen jëk ne ko ban la ci mom njaay té ci lolu té ci journaliste la uppé ñu journaliste article lu gëna ki bi ci même siège bi waaw transition sans transition toroxal jigéen mom sen goor sénégalais ci chef non bu mënul li faaw nga mën lalé c'est que li la ak lalé bo mënul li da ngay mën lalé boudé mëno di apprécier xam nga lolo tax xalaas bi ci top to motax parce que dama né li ni do gissé yag na fi tay dama lañ ko dëncé lon ci vendredi fi ci lima ni toroxol jigen gooru sénégalais ci chef man doy baan ma wax li mais amna exception dé amna exception mais mo ci chef parce que ya giss nga jigen ñi heureuse ñi heureuseul mo upp ñi heureuse non amna ñi toroxal ay jigen ak yoy mais amna ñu xamni dañ toroxal ay doom adam lañu toroxal waaw te Babacar Fall mi ci la bokk waaw ki lay toroxal nit
ki mom vraiment yow ce journal jeexna def nga xawma man mout nañ wax ni bim nekké boy agresseur la won avant ñu nekk journal du ma bëgg violence quoi ñew di mbéj ni mais waxuma leen ni dañu mësa xex yak mom environnement fm lañu jakarlo mak mom suñu xex bi netali nga ko fune ay ban non non aba fekke wuko yak bu pape gar valmi ci digënté studio production bi ak diffusion bi mu do songuma mo door ko mu tok mu wacc escalier yi daw jël taxi dem ñu yakarnu fune lay dem mu dem pikine ñew indi lim ciako don arrêt don yëngal lim ciako di pour door mako fa fiéné bopam ay ba ban nañ dem ci classe bi rfm maté mo def lool ban nañ dem ci classe bi tobu gor ñi ci bari yow dañuy manam dañuy toroxol jigen dañuy jël xalé bu gëna jekk ci koñ bi wala pa bo xamné ben dom bu jigen la am yaakar la jox lako billahi wallahi sun togué 2 ans so délo sété sa dom bobu dang ko yërem ki nak ben kilifa moko tak bo xamni 1942 la jottu kilifa gi waaw tak xalé bu ndaw bo xamni amugul sax 19 ans pour lan nga wax ko kilifa lan motax nga woy ko kilifa so juddo 1942 at yu bari yi tax ñu nan la kilifa ñen mag rek mag la waaw xam nga so nekk mag rek mag mag bour la mais dund gi mu dund ak ndaw si ba ni ndaw si duggi jour ba mi dugg ci kër ga ba ni mu genn ci kër gi histoire am mom la len jox njaay xam na après nga jouer ko Aïe, mais je vais produire quoi. Produire quoi. Allez, va. Je suis en Fatiam pour Kaoulak. Je suis en Fatiam. Je suis en 1980. Le 6-5-80. Dans la Djang école, je suis en papa gagne depuis 1985. Je suis en 5 ans. Je papa gagne. Je suis en papa gagne. Je suis en papa gagne. Papa magla. Je suis en papa gagne. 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 Tukki sama mag yu jigen tamit dem sey ma nekkona sama yaay di jang ne damay gor gorlu pour am dara luma jappale sama yaay ndax sama yaay sama papa gañu na te sama yaay ciona metina may jang di jang di jang bay def 4e secondaire man don jangé lycée Val Diodio gi avant bobu sama ben dom ni jaay don na ma bëgg di bëggante ak man damay dem tukki Gabon mais buma ñëwé dina la tak ma japp lool sama xel duma out far outuma andando outuma kenen manam jang rek mo nekkon sama xel pour téral sama yaay am ci luma japp dimbalé sama yaay am ben nit bo xamantene ni dama ko nan lit ngir am dara luma jox sama yaay lum dépenso ci kër gi mu may wax nan ma yow dina la may jëkkat ndax da nga sop da nga mëna lit ba paré yaangi jang normal dina la jappalé may la jëkkat mané ko man bëgguma jëkkat vraiment bëgguma jëkkat damay jang amna ko may bëggandel ba paré ba ben jour mu ñëw fi di waxtaan ak sama yaay man dafa am kuma bëgg may seen rakki ji ko xamné ni millionnaire la xaaliss ta am nangam ni na dina wax ko waye nak mom bagnna mom bu ko tudimal sa yaay ndax sa yaay ni sonu nangam mo mané ko yaay muna mané ko alal saxul bu len yak sama aduna sama yaay mu dalni sama yaay ki dafa dira bëgg toroxal waaw na tok sey na sey ki man ko duma sey ak mom parce que bu xoma ko bëggumako ah comme insister na xajna da la yene mané ko yaay amul ben problème ñeu garé autom temps bobu modou france ka day tukki waye temps bobu dafa daan won ay teytam dafa xawona yaqku ñeu indi fi ben genre autom bot ko yow pa bi ki nga xamné ni man mo man na ma jur ki nga xamné ni mat na ma mam ki ko dima sey ak mom ni retane ni di kaf sama yaay ñew na man kay nuyu ko ki ko seen di tam ñew na ma kay nuyu ko rek sukkuti téré yob sey om ma ñew nuyu ko mu jog dal di jël 10000 dal na am jënd len ci boisson dal di sama yaay woma dal di jël 10000 tek ko sama loxo bam démé mané len ki bu len mako may bëggumako tay bëggumako ëlëk bëggumako joy daan ñu né ma yow defal ndank mu waxtane sama yaay ba ay mbokk seen fi dal bam mo sama yaay ay mbokk lañ dal ay doomu nday lañ sama yaay nan ki sama dom nday la man ko yaay ki alal mo tax yaay ki bëggumako duma sey ak mom tay duma sey ak mom ëlëk ndekete pa bi bobu fassene juroom ñaari jabar ñom xamuñu ko lijeenti wuñ ko latti wuñ ko man nak bobu xalé la majeure guma xamaguma dara ci aduna ndekete pa bi 10000 francs yoyu fuñ ko bayyi rek day melni sa xel bi day ëlbeutiku ci mom ba muju mo ëlbeutiku ci mom sama xel nek ci mom ëlbeutiku bam ëlbeutiku ci mom sama yaay dina ma am ben jour sama yaay dina ma ñi de neenañ dinañ fi ñew indi le premier cadeau man ko ba yaay graw nañ ma indi premier cadeau moy indi ma premier cadeau bobu wex xat gi sama famille yaq gi yaq sama aduna mënu mala expliquer lepp wallahi azim dama tim téré alquran lima dund ci sama aduna mom la la bëgg expliquer ni nga xam premier cadeau bobu non lim yaqé sama aduna premier cadeau bobu non ma seyté ak mom mu tukki ci ñew ci na sama yaay damay seyi sama yaay ne ko ki day jang mu ne ko su démé secrétaire la koy def sama yaay ne ko fu mi seyi mu ne ko sama kër Diourbel
lay sey sama yaay ne ko ah mom suma sañon nga bayiko mu jang bam égalé mu ne ko dedet man suma démé dina ko def secrétaire dina ko fay chaque fin du mois ñu d'accord ak lolu ñu def ma dem sey sama mbokk yobuma ma dem ci kërëm bama démé nak fekk na fa awam ak doomi awa yi ñun ñep fekk na len fa ñu fess del ma nek xalé bu tuti sew ruut mënuma sax yëkëti sew nox presque ma dama tuti won bima nek xalé bima démé sey matu semaine ñu jox ma ndjel bañ ma joxé ndjel ma commencé di togg bama commencé di togg di dem marché ñu won ma marché bi sama sama doomu aaw mi ngi juddu 70 taw bi gor la ki ci top mi ngi juddu 76 ki ci top mi ngi juddu 78 kenen ki ci top muy ko jigen ki mi ngi juddu 80 ñu marché ma dem nek ak mom met lol ci man fatima tarac ñu yoon lañ ma won marché bi mu jigi suma démé marché damay reer di laccé fan la marché bi na xoma won marché jurbel sarat di lay dugg xoma sarat mu met ci man lol ma japp ci sey bi ndax mu may def luma metti toujours bu jot suma démé marché daf may top suma deppé wallahi azim lima lay wax ni mo ñëk ci man xawma benn goor bu mom suma mësé xam benn goor bu dul mom yalla buma jariño sama njabot gi limay wax yalla buma jariñ dara ma dem suma démé marché suma ñëwé day sumi sama célib bi wala mu tifli nama su wowe so ñëwé mo so ñëwé dina la door ba nga bëgga dé suma ñëwé dina ma xoc ak chaîne chaîne bi may tak chaîne bi ma tak mësna mako xojé ba sama baat bi soma xolé da ngay fone dañ ma rendi ñëwuma wax ñëwuma téléphone ndax temps bobu 2000 la woon téléphone fixe danaka mo bari woon té ñu ouma téléphone bu mo woté ñëwuma gën dem ci télécentre ma ragal mu may tej ci kër gi mak sama aaw bu tëddé mom dafa jongé ndax mom ñi fa tag ñi tass ñëpp fañ ko bayyi ci kër ga su tëddé mom su xëyé suba dama sama jëkë li la ma doon defal kon yow bo fanané mom bu bërsété da nga wara wax da nga wara wax li la lay defal dima ñaawal ma diko joy bi ni ma ëmbé sama taw bi ma ëmb sama taw bo ma ëmbé sama taw ak mom mu metti lool ci man may waccu di jafté ëmbu ay cheikh mu may door ci ëmbu bi ta di ëmbu bi ma ëmbon ay cheikh la ma avorté ba tay ëmbu bobu non la soté ko sama yaay setima dikel ko duma ñëmé sax togg sama yaay lu yagg dalay yé ay 3 heures du matin na la togal mom xam sax taxu yoy yëpp xomako won mu jigi ma yoré fièvre bop sama yaay mom tamit déggumako pour mom dama wara togg rek sey ndax mom lool la xam xamu ci dara ndax mag la may dundu lu metti sama mag ñom ñi ngay sey seenu sey ma nek ak mom suy waccé dañuy rang diko nuyu di dox ba ma ëmbé sama ba avorté ba am ñett wër ma déllu wat ëmbat sama dom ji tay ji muy dom jigen mu tagone lay dem makka di jafte ak mom mu jël ben tantam tek ko ci kër ga ne ko moy garde kër gi pour ñu baña pour man ma baña genn baña dem fenn sumay dem marché damay and xalé sumay ñew moy garde buñu ñew suba lay joggé makka lama takal wuju fekk ma ngi am bam juroom ñaari wër bam ñibissé indi ay valizam indi ay yépam nama man dama bëgg nga tok sé nek amatuma yow ay légui man sam tak na ñettel falay nek mom lay demal diken metti bobu japp ma sama xol bi diko ronger chaque jour ma nek ci ëmbu bobu ba ni ma amé dom gis na sama dom jojo tay ji amna 17 ans on tay ji mang ko wosin 2002 bima ko wosini dafa am problème bop ak deun xamna ni nima ko ëmbé won ay metti ak ay joy moma indi lool mu nan ma dara jottu ko da ngay xamandi ndax sayi mako waxan nako li nga may def metti na li nga may def nakarina mune ma xam nga la tan lay changer bis ni ma tege ci jaat dem soulima ci lay changer jëkkeur jo xamantene ni ñi ngi koy may mu jiddu 42 yow nga jiddu 80 setal ki ñaata at la ma magge ma nek diko seel lepp liko waral moy ñak rek ak ñak moy khalas ma ngi gis ndjay muy yeungal bobbi waye ma ngi gis ñele taxaw ci biti tamit di setan ñu ngi def ay act ak ay di ma won ay loxok yoy waye duñ ci commentaire gum dañuy bayyi bi nga xamni mo ci dess ñu deglu ko tiñewat ma tok fa di muñeti ba am fa sama ñaarel dom bobu non bama ko amé kër jour bama koy wessine dafa metti ci man clinique buma dem hôpital buma dem ñu hôpital bi fessna ñu woko téléphone nako kay jël ko yob ko clinique ndax sonuna ni muy amé dom ni dom ji dafa seize tay dimbalé ko mu tok kërëm ba dom ji ëlbeutiku man nara dé kérok dom joju non ci jëm bopam dañ ma piqué dima fanané piqué ba bërsé ci la dom joju doko judd ndax négliger ba dom joju juddo ma ñew samay mbokk ñew ci xew bi chaque jour mi ngi xol ba xam ma ngi wo samay mbokk wala ma ngi wax ak ñom kenn ku nekk naan ma da nga jeex ma neen wasin gi rek la mo metti nangam ñewuma wax ndax sama yaay def ma yere wut won netali mu may note rek dima note ci kërëm gi ba doom ji amé ñetti wër ba ñenti wër jëm juroomi wër mu wooma nama kër gi yow nu la neex nga fi def di sellu na di solo la neex di sol yu gatt légi sa yéré yi dama bëgg nga jël yéré yépp mayé ko mu néma légui dama bëgg ngay sol ay grand bubu kessé la bëgg ngoy sol bëggatuma nga sol tay bass bëggatuma nga sol robe grand bubu kessé ma d'accord jël yéré yépp mayé mu jox ma
ma dem jënd ay grand bubu rek lay sol kumay dem marché moy top comme ni ma la ko waxé ni suma ñëwé day sumi sama selibi kan nga seyel kan mo la wo marché selibi def na ñu lu bon lu nekk lo xalat ci aduna mo koy def ma and ak lool diko muñ ba xalé bi amé 1 an mu japp xalé bi su yuxo tuti sax mu japp ku door ko mu bëgga di ba xalé bi la la wax def de man ko xalé bi di fu dara wala di nangam munu ma légui dama bëgga tok sen nek bu français sama nek del tok sen nek man banala may tok sama neeg di muñ lolou di muñ lolou di muñ lolou ba sama wujju mu ñew na sama damay yobbu sama aaw bi makka mané ko wa lolou di bax ni jaay epp di woyé ni jaay manam man buma ko woyé turam na koy woyé ni jaay muju ni jaay rek la koy wax mané ko ni jaay lolou rafet na munuma yeuf am luy rafet lo xam luy rafet ak luy ñaaw sa yoon neewu ci dama ko yobbu makka bam ko yobbo makka mu dem ma nek ak mom ci kër gi mu may toroxal mu nek buma koy def ci kër gi muju mu woyi ben rek ku yaayam nako ñewal tok ci kër gi yaamay tokal ci kër gi dima ko gardel moy gardé comme ko xamanteni dafa yoré xaj bo xamné ni dañ ko wara gardé sumay dem marché dañ may gardé dima sét dima xol ma sonu ci kër gi and ak ciona bobu lepp sama yaay ni kawlax gi ma nek ñaarem diko daj sama yaay ñewuma ko wo téléphone ñewuma genn wo ko téléphone dem ñewuma dem télé centre ñewuma dem fenn sama xel mi melni nak dama muju sama bobu dafa ëlbeutiku nekatuma ma nek ci kër gi ba kéro bu nga xamanteni sama wujju jogé na makka ay mbokam ñew ñukoy ganal diko def yépp ma ñew top ci gan di jënd ay ki ñun tuddu luma ko ndawtalé ak yoyu ma ñew sama doomi jëkkeur sama rakki jëkkeur manam mom rakam mom doom manam gorom la la ko mëna waxé gorom doom ju jigen doomam mu ñew ci guddigi ñu guddé ñew fekk jour bob man ma fa nek mané ko mané réer bi da jeexna ma sëgg di wax ak mom mu néma kay ma ñew mu néma tek ñoo jëneul dibi ma sëgg di wax ak mom fi ma sëggé di wax ak mom rek ak fi mbéj mi ñëwé ben te kër gañu fess del mané ma yuxu mu dañ né ni lamay def imbis la solo par la wa sama gorob bi la bëgg nobantel taw xol ma ci biir nit ñi ñepp di ma xolé bëtt bo xamné waruma ko xolé kéro gennuma lekuma nanuma ñepp ñi gëm ko ñi gëmuñu ko ñi nan ki da bam nekké xalé la ko jël taw wallahi azim suma ma sey xam benen gor bu dul mom bamay sey ak mom yalla buma jarino sama njabot gi taw rek muñ ma tok di mu ñetti tok fa man ak mom dong ci kër gi ak sama wujju mu tok bam yag ana sama wujju ne dafa am ben sëriñ buñ ko bolel mu dem ci sëriñ ba bam ñëwé dal ne ha kay yow sëriñ bi li ma wax deug la sëriñ bi neena ma yow mi ngi melni ma ngi ji garab diko rosé ak ndox mo xamanteni ni diko rosé ndox sa yu ma xey garab ga day waw yow serigne bi neena ma moy koti yalla nga neena ma sa jabal ju ndaw ji moy koti yalla ne genn keur gi su genn keur gi do am jamm ki du nit dara baxul gudi baxul becc khalas en tout cas ndjay histoire baangi nonou lepp xaju fi sax mais len di peut-être ñu jox len li ci def ndjay histoire bu doy war rek ni ndjay ndjay fi dafa def lu bare man dal comme femme bi rek mo wax nga femme bi ñaatat la ko jëkkeer ji magé 38 ans mat na ko baye bu ye mo yo mam nga nan baye mais nak aban sama xel bu gatt man lu bari ci parents yi la ko tek de ñoma de c'est dire sa dom fi ngui koy duggal war nga xam koku ben ñaar moy bu ñëwé joytu la bu ñu japp rek ne way jigen boy sey da ngay muñ deug la quoi mais muñ dafa am app da ngay ju geustu ko gis nga njabot gi soso ci ab sey dafa am solo anam bi ñuy manam ñaar ñuko sekk anam bi ñu ci dom ji juddou day top xalé bi ba mu mag motax yi dafa jara moytu gis nga njaay sonna na torop gis nga njaay fam bi da waxal jigen ñu bare yu necc ci rew mi so duggé dans les régions li mo fam waaw surtout ci région yi sax li rek a fam dañu japp ni nak japp sa jabar diko dur ak diko def genre affaire yi li yag na la ko koy def rek dafa yakar nga ni gor do gor et puis da ngay gis ay nit nan la gis ni ñi ngi lay xawaré ñu nan la muñal def ni li ngay def ni muñ yi ñu lay dor di la sang di la toroxal ci bir nit ñi moy tax nga koy muñ moy tax nga jur dom du bax c'est pas ça du lolu dom ju bax ni ngui koy amé moy da ngay nek jigen ku bax am jëkër ju bax am dom ju bax mais pas parce que dañ lay torturer li wi am ci all bi c'est de l'esclavage pur et dur ni ñi def jigen ñi tegguñu ko fenn mais all bi sori na sax amna Dakarou gi amna Dakarou gi kay oui ma c'est de l'esclavage may mu tuti rek dafa am ben way bo xamné da merde Abdoulaye Gueye la tuddu
dafa demone Côte d'Ivoire Abidjan gis fa ben xalé bu jigen yalla def ñom ñaar ñu am dom Abdoulaye Gueye mi mi ngi judd vers les années 40 papa Mohamedou Gueye la tuddu yaayam Salimata Diagne dom biñu am bima amone ak ndaw ci Côte d'Ivoire dom baangi Sénégal and ak mbokam diko wër mom Abdoulaye Gueye mi koko meuna xam dimbaliñu ci rek parce que dom am mak la li ben téléphone portable iPhone la bo xamné ben taximan moko fi indi dañ ko fe faté xam ban genre iPhone la mais yu ndaw yi la te dafa ñuul bo xolé assist la bo xolé ki bi écran bi 6 bu ndaw wala 7 yaangi ci gis iPhone 7 7 bu ndaw la ben okay, plage okay, plage okay, tfs okay. lañu photo ci mo nek ci écran bi plus Tigo aussi mo ci nek Khalifa Ababakar Fall carte d'identité mi ngi fi en tout cas dal lima xam ci xalas bi romb legui moy xalé bu jigenu Sénégal dakk muñ ci aduna bu démé ba wax rek moy son goor nak boy seeg ni te wolu woko bayil mu dem gooru Sénégal yi nañ baye jigen ñi ñuy torturer allo présidence